page spéciale ñu di ko doore ak effet Mouride di date yi gën a marquante ci l'islam rawatina ci yoonu Mouride yooyu la date bu dellusee ya ca xewoon ñu di leen ci amal ak jàngat ñu ànd teewlu suñu effet Mouride. ci weeru koor ci ñaari fan ya ci la sëriñ Cumbuleen Buso génne woon àdduna doon doomi sëriñ Masamba Kanni Buso moom sëriñ Buso be ak soxna Faati Silla moom sëriñ Ibra Binte Silla sëriñ Cumbuleen doonoon imaam ci guy Masaalikul Jinaan ñu gënoon koo xam ci guy Senghor doonoon nit njiital daaray kaamil ci jamonoy sëriñ Basiiru Mbakke ca Poroxaan ci weeru Shaabaan ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñeent ci la sëriñ Habibu Mbakke génne woon àdduna di doomi sëriñ Ibrahima Mbakke ñu gën koo xam ci sëriñ Mbakke Kajoor sëriñ Mbakke Kajoor di doomi Maam Balla Mbakke sëriñ Habibu doonoon ñetteelu imaam ginnaaw Cheikh Mahamadul Fadal Mbakke ak sëriñ Abdul Xaadir Mbakke mu doonoon boroom xam-xam bu mag Cheikh Moustapha al Karim indi woon ko Touba ngir mu jàngal lenn ci njabootuk sëriñ Touba gi tolloon ci jàng ci jamono yooyu ku mel ni sëriñ Abdul Ahad Mbakke sëriñ Saalixu Mbakke sëriñ Abdou Samad Mbakke ginnaaw Cheikh Moustapha al Karim Cheikh Mahamadul Bachiru Mbakke yóbbu woon ko Touba Mbul foofa it lu bari ci yoonu murit lu bari ci kilifa yi jàngee ci loxoom sëriñ Abibu Mbakke sëriñ Touba Xadim Rasul moo ko dalal jàng ginnaaw gi mu jox ko maam Cerno Ibrahima Faati mu yeggale ci moom am njàngam